وغايات الأماني. نحن أولاد تجاني من أخوات المعاني، ولنا منه نصيب فوق غايات الأماني. جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمباني. عدانا فأجبنا وهو مقياس الزمان. جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمباني. عدانا فأجبنا وهو مقياس الزمان. هدانا فاهتدينا وله في الفتح ثاني. كل من لقاه يدري أنه روح التداني. هدانا فاهتدينا وله في الفتح ثاني. كل من لقاه يدري روح التداني. طاعة في طاقة أو صولة ضد تواني. إن ربي قد حباني أن أسمى بالتجاني، أن أسمى بالتجاني. فأضاء القلب شيء قاده نحو المغاني. يا أبا العباس يا من كنزه كنز الأماني، كنزه كنز الأماني.
السلام عليكم. nu ngi nuyoo bokk yi fi daje yëpp tabarkalla. yal na yàlla def jàmm, yal na nu yàlla boole taxaw, yal nu yàlla taas ci barke borom guddi gi. wax dañu ni bidaa la, waaye bidaa bu rafet la, te comme bidaa bu rafet la rek tabarkalla, te ki ko moom mooy kilifa ñépp tabarkalla. yal na yàlla tëbbuñu ci leeram, yal na yàlla may leen ngeen am wér nu am wér, yal na yàlla may leen ngeen am njàmbaar ñu am njàmbaar, yal na yàlla dëgëral pas-pas yi, yal na yàlla dalal xel yi. dafa mel na dañuy barkeelu rekk, ndax xam naa léeg-léeg am ñu wax ni nu dem seetaani gàmmu ga, waaye dafa mel na pour ñun du seetaan, dañuy bokk si ci li yonent bi moom, waaye du seetaan nag. mu mel na rekk ñu war jàng fatiha, jàng juróom ñetti suratu Quraysh ni ñu ko daan defe tabarkalla. auzu billahi mina shaytaani rajiim. fa tabarakallah, yal na yàlla defal lu jàmm ju bare bare bare. xam naa comme toogaay yu du yàgg, te it borom guddi gi moom loo wax ci moom ci lu baax rekk am lu des, te nun la am comme njaboot. kon nag ñu jéem a waxtaan rekk. waaw, waxtaan wi nag ci moom la dellu. waxtaan wi ci moom la dellu tabarkalla. dafa mel na ku yebu takku rekk te ñeme ko mu gën. waaw, ndax caalit du ci génne kenn. mu mel ni kon ku yebu takku rekk te ñeme ko, ndax affaire bi fa mu dale dafa yàgg. fa mu dale dafa yàgg, ndax mag ñi bu yàggoon daan nañu tudd li ñoo wax damirul kawn. defe naa ci jamono ñoom bu sëri baat bu siiwoon la. damirul kawn, waaw, le côté caché des choses. moo tax am na sax ñu wax ni
imam Busiri baytam ba li tax mu def ko jamaa nee ñu dafa bañ bayti bi damm am ñu wax ni du loolu xëy na li muy wàllu société moo tax te dafay tudd ñi jur yonent bi yépp lam tazal fi damairil kawn tuxtaaru laka al ummahat wal abaa yonent bi daan na def bu taggee boppam tudd maamam yépp maamam yu baax yi góor ak jigéen su àggalee dal di wax ni fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar waaw fekk tiitaruwul la faxra waaw la faxra loolu la yàlla dogal ci moom wante fa mu tàmbalee moo xaw sore ndax ñun nee ñu iblis lañu am comme noon wante ñi ñu am dëgg-dëgg comme noon ñooñu iblis surga la ci ñoom yàlla xam na ko soo demee ci kaw yàlla formé na fa ay mbindeef ba àgg ak ñoom ci xam-xam ak kattan boo seetloo iblis danga naan surga la ci xeetu mbooloo yu mu fa bind te di leen formé di leen jox xam-xam xam-xam yu kenn xamul na mu toll waaye dafa mel ni loxoom dafa wex li wolof di wax ni diw ndey jooram dafa wex mooy koo xam ni bu la defalee teraanga doo ko sant waaye ñooñu itam dafa mel ni dañu xaw jaaxle te li leen jaaxal mooy damirul kawn ndax tombu leer ba ca biir moo ub seen bopp ndax itam ñoom am na lu ñu dul nangu li ñu dul nangu mooy yàlla bind xeet bu leen gën kooku duñ ko nangu te jox na leen kattan jox na leen xam-xam jox na leen sañ-sañ ba moo tax bi ñu xoolee projet bi dalul seen xel ba mu daladee seen xel nag ñu séddali ko ñaari mbooloo bu wax ni nañu def ndànk ak mbooloo mu ni danoo xare kenn du fi bind mbindeef mënu gën projet bi di dem ba xëy sotti ñenni woon du fi amee daldi takku pour xeex ak yàlla ñi ni woon nañu def ndànk ñoom
daldi topp yàlla. moo tax woyofal mbir yi ëpp naa def ndax xare la bu day na ñey su ko defee ñu nekk ca ay millions d'années Aadama soog a judd ay millions d'années walla ay milliards d'années sax Aadama soog a judd bu ko defee ñu yebal seen surga waaw bu ñuy wax Iblis pour mu wone seen yéene te mooy fas yéene dara du dox mu mel na lu mat a bàyyi xel la ku ko woyofal rekk def musiba bu ko defee damirul kawn mag ñi amee ko ba am ñu koy root si ci ñoom ba bi ñu agsi ci wàllu tubaab yi tudde ko conscience universelle waaye yàlla tuddewu ko conscience universelle ñu dem ba ca kanam ñun ndongo daara yi comme dañoo xaw a tardé nu demaat ci tubaab yi root ko fa tudde ko alwaay alalami yi fekk na sax damirul kawn moo gën a duuf alwaayul alami dafa lompoñ conscience universelle lu ñu àbb la waaye tur wa dëgg borom bi waxu ko te ma nga ca alquran tuddewu ko damirul kawn tuddewu ko conscience universelle tuddewu ko alwaayul alami bi mu koy nettali yonent bi pour wax fi mu jaar ci lay sog a tudd tur wi bu fekkoon xàqtaay bokk ci jikkoom keroog bi muy nettali affaire bi kon doon na xàqtaay moom yàlla ndax daf ci gis réussite projet ak échec gu ñi daanu ci kawam bëgg na ci ba mu ëpp
ci li mu def te ba mu ko tàmbaleeg bi muy agsi fekk na mu mat ay milliards d'années mu di ko nettali yonent bi nag di ko won importance su projet bi ak jóg bi noon yi jóg pour combattre ko xanaa kon xare bi tàmbaliwul tey mu di ko ko nettali pour itam jox ko tur wi moo tax mu wax ko ni ko wa in yakadu alladina kafaru moo xam ñi ci suuf la wala ñi ci kaw wa in yakadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u الذكر ñu soog a xam ni tuddul damirul kawn tuddul conscience universelle tuddul alwaayul alami mi ngi tudd الذكر in huwa illa dhikr وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون xam nga ko xund lu ne dana ko wax moo leen dese waaye duñu bàyyi wa yaquluuna innahu la majnun te fekk na wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikr lil alamin waaw mu mel ni kon imam Busiri li ma ko def jamaa te féetale ko société juumu ci ndax ak dhikr bi firi conscience universelle ay dimension yu dul jeex la lañu ca sédd université yi lañu ca sédd centre de recherche yi li ñu ci sédd fi mystique yi di jaamoo yàlla ca cimetière ba dimension yi dafa bare moo tax alquran ak dhikr boo tudd dimension la ci ak dhikr alquran laa wax ak dhikr boo ca tudd dimension la ci ak dhikr wasalu ahla dhikr in huwa illa dhikr wa qur'anun mubin pour chercheurs yi waaw inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ndax ñiy wut sécurité moo tax dhikr boo tudd ci alquran dimension la ci dhikr waaw moo tax nga war ko topp nag
waaw benn par benn ba ba mu jeex su ko defee wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim ma di ci tudd baat bu foo te ñaaw te du dëgg moo di yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu ñu la mënoon a dëmm la lekk la benn yoon te dëmm nag amul Seydil Hadj Malick bind na ko nee na ku ni dëmm am na di nga dem safara ndax dëmm amul nee na nit du lekk nit ci ndëmm nit mën na lekk nit ci loru man nga bokk ak nit ndey ak baay ngeen di tukki ba xiif gisatu leen lu ngeen lekk te yéen a bokk ndey ak baay sañ nga dagg ci taatu kooka lakk ko lekk mu dagg ci sa taat lakk ko lekk loolu moo am mais fekk jàmbur nga ni ko dëmm nga moo doone ku ko wax di nga dem safara parce que amul et pourtant am na ñu ko daan fegoo pour ni dañu bañ dëmm lekk leen nga gis ñaxas mi nag commencé waaye wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim xaqiqa la yàlla moo wax yonent bi ni ko espace intermédiaire yépp say affiché ci nekk pour ñu wone ni danga dof seen kañaan àgg na ci ak seen xundute espace intermédiaire yépp def nañ ci ay affiche ni danga dof wa yaquluuna innahu la majnun te du dëgg wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikr lil alamin waaw moo tax tubaab yi gisuñu leneen luñ ko tudde lu dul conscience universelle fekk ëpp na loolu fekk ëpp na loolu